nga ci frère wala sœur wala cousin wala xarit wala koo jàngandal koo xam ne tey magistrat la delloo si leen seen xel ci yàlla. mu waru leen doon yéen ñiy taal réew mi yéen a war a njëkk a doon ñuy saytu ak ñiy garantir stabilité ci réew mi dal ak tekk ci réew mi. carrière warul jar yenn yi luñ lay buxumal ci suuf warul jar yenn yi lii tey am war na leen yee war na leen yey ngeen xam ni yéen a war a dalal réew mi kon li xew tey ci tribunal bi lu doy waar la waaye yemul foofu jóge nañ ci loolu génn di ñibbi tranquillement waaw nun li ñu boole askan wi du suñu mérite yàllaa ko def yàllaa def cofeel suñu diggante ak askan wi bu ñuy génn xale yi topp suñu gannaaw di daw la nit ñi di gis waaye immeuble boo romb ku fay liggéey ak ku fa dëkk ak góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñépp a ngi taxaw ci balcon yi ñu ngi ciy sant yàlla loolu sas la soññ la bu Sénégalais yi sas ñu moo tax ma leen di wax duñ leen mus a décevoir duñ leen toog mukk ba ne am nañu gàcce ci Ousmane Sonko ak ñi mu ànd ak parce que lii ñu sumb nii ñun jaamu yàlla lañ ko jàppee politique gu ñu de soxlawuñu 15 salaire sax soxlawuñ ko ci lii ñuy def nii la ñu bëgg mooy réew mi baax ba faw ba suñuy doom dund ci Sénégal gu gën gii ñuy dund ñun loolu rek a ñu tax a jóg ci politique waaye utuñu ci leneen du tur du ndomb tànk du alal kon bu ñu jógee foofu ay nit ñu bari bàyyi seen yitte ànd ak ñun mais loolu du gulet ci Sénégal daan nañ fi woo acteur politique ci Ablaye Wade ba ci Idrissa Seck ba ci moom mi nekk président de la République nit ñi génnee fu ne gunge ko ba tribunal gungewaat ko mu ñibbi lu fi jar a xuloo ak xeex ak dóor ay grenades ngeen gis provocation yi am tey bi ñuy ñibbi ba bi ñuy egg ci Soumbédioune ñu ne ñu faw rek ñu jaar ci suufu tunnel Soumbédioune bi ñu ne duñ fa jaar duñu fa jaar parce que ndëgg sërëxal bi ñu fa tegoon am ay nervi yoo xam ne nervi yu APR la ñépp xam nañ leen yor ay gànnaay yi gànnaayu alkaati yi yor ay grenade lacrymogène yor ay fital ak lépp taxaw foofu di sànni seeni grenade ñu ne ma man forcé ma jaar foofu ñu leen duñ fa jaar ci kaw la ñuy jaar xanaa kay kuy dem ñibbi këram mun nga ko bàyyi mu seet fu dal xelam mu jaar foofu ñu ne forcé ñu jaar foofu ci la ñu bloqué suñu convoi bloqué ko ba mu yàgg bi ñu ñëwee ñoom ñëpp GIGN BIP policier gendarme ñëpp ñëw taxaw ne ñoom ñoo garantir suñu sécurité la mu leen njëkk a wax mooy dem leen ngeen jàppi ñii nga xam ne ay nervi lañu loolu mooy seen liggéey lu ko may nag bàyyi leen ñu jaar fi ñu war a jaar ñu ne dee rek foo ñu jaar ci canal bi te gis ngeen ni bi ñu demee ba ma bañ fitna ñi ma ànd ak ñépp ne du demee noonu may leen nañu jaar ci suufu canal bi lu fa am ñooma waaye bi ñu duggee ci canal balaa ñuy génn gis ngeen canal bi fees dell ak grenade lacrymogène ku fa amoon asma mënoon nga fa faatu kon piège bu ñu tegoon la ba pare pour bëgg ñoo lor ak bëgg a lor ñi ñu ànd ak est-ce que tey ay alkaati loolu seen rôle la noonu ñu naxante ba génn ci canal bi xanaa kay léegi war nga ñoo mën a bàyyi ñu dem ñu bloqué suñu convoi ne faw ma génn sama oto man dugg seen oto ñoom may leen du ma ko def nag du ma ko def parce que bi may jógee sama kër sama oto laa dugg ànd ak sama sécurité sama chauffeur dawal ma ñëw ba fi tribunal kon war naa mën a dellu ci sama oto bi ba egg sama kër ñu ne loolu du am xëccoog ñun xiiroog ngaayoo ba àdduna yëpp gis loo xam ne ñépp xam nañ ni violation weesuwul loolu mooy alkaati yu yor ay xeer ñëw toj sama vitre oto ne faw ñu génne ma forcé ci oto bi dugal ma ñoom seeni véhicule blindé loolu lan moo ko mën a justifier lan moo mën a justifier avocat bu mel ni Clédor Ciré Ly nga xam ne mag la di ñi gën a nekk kàngam ci li muy liggéey moom nga xëcc ko forcé dugal ko ci sa fourgon lan moo mën a justifier maître Kawsu Bodian nga xam ne ci ñi gën a am expérience ci baro bi la am lu ëpp 40 ans en tant qu'avocat
ay atam weesu juróom-ñetti fukki at nga toj vitre oto bi mu nekk forcé ko ne ko tey di nga génn lan moo ko mën a justifier lii mooy xar kanamu Macky Sall waaye li gën a garaaw ma koy wax sénégalais yi Macky Sall dafa am ay milices xam nañ leen xàmme nañ leen xam nañ fu ñu leen entraîné xam nañ li ñu leen jox yor nañu seeni photo milices yooyu njombe yu am ñaare ci manifestation yi ñoom la ñuy yóbbu Casamance te Doudou Ka moo leen di yóbbu ñu yor ay fetal di tiire ci kaw xale yi milices yooyu duñ leen continuer seetaan ci lii keroog kenn ci société civile bi muy Alioune Tine dafa wax ba tudd guerre civile ñépp tëbandoo di wax magum waxoon naa ko moo gën wax magum xamoon naa ko parce que kenn du nangu nag toog di seetaan ay nit yor ay ngànnaay di la tiire mel ni ku yor ay lapin lii Macky Sall di def ñépp mën nañ ko def nañu téye loxoom wax ak moom balaa muy ëpp parce que réew mi ñoo ko bokk dégg naa leen ñoom waa APR ñu naan dañuy jubilé ñoom xam nañ ni su doon ñun ak ñoom rek ci réew mi ndax làqatu ci gannaaw ay takk der say milice làqatu ci gannaaw takk der yi ñu leen di gis te kenn ñemewu leen jàpp parce que instruction bu ñu jot la ñoom ne leen bu leen teg loxo ci ñooña loolu du njàmbarte njàmbarte dëgg mooy bis bu ngeen amee fit ba ne yéenay jóg jàkkaarloog patriotes yi nekk ci Sénégal yàlla bu ñu mus a egg ci loolu ndax bi ñu eggee ci mois de mars bëri na ci yéen ñii waa APR yi yu doon wër suñuy kër naan dimbale leen ñu dañoo bëgg a transhumé ba ci Mame Mbaye Niang moomu yor làmmiñam di wax fu ne wër na fa dem gisi samay nit neen wax leen ak Ousmane Sonko man damay transhumé kon fit amu leen ko te réew mi ñoo ko bokk te jeexagul nañu téye loxo Macky Sall ndax fi mu jëmee réew mi baaxul fi mu jëmale réew mi baaxul te baaxul ci moom d'abord parce que cour pénale internationale lay mujj ne continuer rek di dóor di rey ak di tëj ba tax nag lii am tey garaaw na gravité boo xam ne suñuy avocat bu soobee yàlla ci fan yi dina am loo xam ne dinañ ko jébbal justice donte amuñu ci yaakaar ndax li ñuy paraxee naan dañoo bëgg a àtte Ousmane Sonko man déposé naa lu mat juróom-ñeenti plainte yoo xam ne 2017 ba léegi justice traité wu ci benn juróom-ñeenti plainte te tey bu kenn déposé woon plainte tey suba ñu ne ñu ngay woo Ousmane Sonko loolu ban justice la waaye comme lii ñu def nii dafa di loo xam ne dara mënu koo far yàgg-yàgg dinañ ko layoo moo tax samay avocat woo ma ne ma lii mënuñoo bàyyi mu jàll dañ déposer plainte ma jox leen ci sama ndigal kon sénégalais sénégalaise réew mi ñoo ko bokk Macky Sall moom mu ko donn ko fii la ko fekk fii la koy ba bu ñu nangu Macky Sall féewale ñu bu ñu nangu mu yàq réew mi doog a dem bu ñu nangu mu jaxase nit ñi ci ay xeet wala ay région wala ay waaso waaye bu ñu nangu la ñu def ñoom ci seeni njombe tax ñu tiit ba tax ñu bëgg ñoo forcer ni dinañu def 3e mandat wala ñu bëgg ñoo forcer ni ñoom dinañu tànn kan moo war a nekk candidat ak ku warul nekk sénégalais yi ñoom dong ñooy tànn bu jotee moo taxit ñu ngi leen di masawu waaye ñu ngi leen di gën a soññ bëri na sénégalais yu ñuy woo la ñuy bind ñii di joxe ay ñaan ak ay dog lu baax la ñii di wax seen ñeewante ci ñun lu baax la waaye fi ñu toll soxlawuñu yërëmande ñaan it ñaan nañu waaye yàlla bay sa tool li ma bëgg a wax patriote ak patriote yi li ma bëgg a wax patriote ak sympathisant yi li ma bëgg a wax sénégalais yépp nekkuñu ci jamono xonqali bët man mii di Ndeye Mbill mi mus leen ma gis ma xonqal bët nekkuñu ci jamono ragal ndax man mii di Ndeye Mbill mi ragaluma jamono takk suñu ndigg jàkkaarloog Macky Sall won ko ni lu ko mbir mi jaral nañu lu ko ëpp jamono jooju lañ toll man ay nit yu dogu laa soxla ay nit yu am fit laa soxla
ay nit yoo xam ne Sénégal jaral na leen ko laa soxla parce que suñuy doom ak suñuy sët mérité nañu loolu waaye ndaw ñi am yaakaar mérité nañu loolu. lii nag ngeen gis du yoon ndax jamono ji waxtu wi ma nekk ak yéen moom moo waroon fekk ambassade du États-Unis ñuy feete tey seen anniversaire indépendance invité woon ma ci ni ñu invité ñu bëri ci ay kilifa waaye gis ngeen ni dañ ma def résidence surveillée mooy aw ma sañ-sañu génn sama kër aw ma sañ-sañu dawal sama oto dem aw ma sañ-sañu dox dem muy loo xam ne amul lu ko gën a garaaw ndax loolu pour mu am juge rek moo mënoon ne maa ngi teg Ousmane Sonko ci résidence surveillée benn juge defu ko lii di leneen lu yokku ci li nga xam ne mooy taxawaayu Macky Sall ci Sénégal waaye taxawaayu Macky Sall jëmale ko ci sama jëmm ji man nag Macky Sall mënumaa xoqatal mënumaa tiital ay at a ngi nii muy essayé te tey la wàllu gën a ay may gërëm di sant mboolem seen ñi nga xam ne naqaru nañu lii nga xam ne xew na mënuma leen lim ndax ku lim jum waaye ma jiital si ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ma teg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi rawatina ñi nekk ci opposition bi ñoom ñëpp nag ak lu ñu mën a seq ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant waaye le peuple sénégalais ba ci sax ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom réew ndax gis nañu ay député français waa bitim réew ñoom ñëpp ku nekk bind naqaru lu xew tey ci réew mi kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp li tax nag taxawaay bi am mooy ñi ñëpp dañoo war a xam ni mbir mu du mbirum Ousmane Sonko Macky Sall bu amee li mu bëgg bu paree ci Ousmane Sonko dem ci keneen bu paree ci keneen dem ci keneen ndax lenn mooy mbébétam mooy kenn warul am sañ-sañ ne ànduma ak Macky Sall fii ci biir réew Sénégal loolu nag du ko mus a am ilaa yow mi din du ko mus a am kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di daaneel ci dellu si waxaat ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall di ngemb nga nekk ci justice ngay jiite force de défense et de sécurité ngay général ngay inspecteur wala jiite police Macky Sall fukki weer ak ñaar a ko dese ci réew mi bu soobee yàlla mu bëgg ko mu bañ ko fukki weer ak ñaar moo ko dese ci réew mi Macky Sall waru ñoo gënal Sénégal gi waaye Macky Sall waru leen gënal seen bopp ndax lu fi waaye def lu defut di nga ko layoo ak sénégalais yi di nga ko layoo ak justice ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet